bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw kon sama gars yi bu ñu sukkandikoo ci avocat Juan Branco di avocat président Ousmane Sonko na ñëpp xam ne bâtonnier bu Sénégal mooy ñi nga xam ne ñoo jiite mboolem avocat yi nekk ci réew mi ñoom ñëpp nañu xam ne ay complice lañ ak Macky Sall ci ñaawte fi mu nekk di def ndax depuis bu yàgg ba léegi avocat yi président Ousmane Sonko yi bépp leeral bu ñu war a leeral askan wi ci li nga xam ne mi ngi xew ci mbirum président Ousmane Sonko bâtonnier bu Sénégal wax na leen ne bu leen yëkkati seen kàddu amu leen droit wax te loolu kenn mësu koo gis kon tey na askanu Sénégal yëpp xam ne bâtonnier Sénégal ak Macky Sall ay complice lañ ci ñaawte fii nga xam ne mi ngi nekk di xew beneen bi am na ay kilifa diine yoo xam ne ay complice lañ ci lii di xew ànd ci ak Macky Sall beneen bi li koy leeral mooy Madiambal Diagne leeraloon na ne moom waxtaanoon nag Cheikh Bass ci ki nga xam ne moo jël troisième di Ousmane Sonko buñ teelu te lijjanti ay mbiram mën naa jël réew mi te boobaa dana mabb diine Touba kon ñoom yàgg nañoo jël ay matukaay ñoom kilifa diine yi ànd ci ak Macky Sall tey bâtonnier bu Sénégal moo nekk complice ànd ci ak ñoom pour que ñu jàmmarloog président Ousmane Sonko ñi mu àndal kon na ko sénégalais yi xam ne léegi système bi nekk Sénégal yëpp ñoo mabb jëm ci kaw askanu Sénégal kon na askanu Sénégal jël seeni matukaay fas yéene jàmmarloog ñoom lu ñu am jël bâtonnier bu Sénégal nee na yéen avocat yi président Ousmane Sonko tëj leen seenu làmmiñ bu leen leeral te dara askan wi ci li nga xam ne moo nekk di xew information bi da jàll Juan Branco ma nga France lépp ñaawteefu bâtonnier bi jël teg ko ci kaw président Ousmane Sonko daañu ko génne.